sëriñ Pape Ndiaye bala may ñëw ci li nga laaj ci li mu wax ci Cheikh Omar Foutiyou Tall damay liiraat tuuti rek ci mudakiram boobu li mu ci wax waaw dafa wax ni أما الطرق الصوفية العالمية المقننة بدقة فتحتوي على هذه القوانين وتلك الأصول ومما لا شك فيه أن الطريقة التجانية هي إحدى تلك الطرق العالمية الواسعة الانتشار ولها أنصار ومؤلفون في جميع أقطار العالم الإسلامي شرقا وغربا وليست طريقة سنغالية كما يتصور من ينظر في السطح فيدعو إلى المقارنة بينها وبين الطرق الأخرى في البلاد والذي يريد أن آخذ من مؤلفات غيرهما الحاج عمر والحاج إبراهيم نياس من كتب غير التجانية كالمريدية واللاينية بحجة أنني ذكرت التجانية وغيرها من عشرات الطرق التي رجعت إلى كتبها وهو في الحقيقة يريدني إما أن أنزل إلى الشوارع وأصف ما أشاهده وإما أن آتي بشيء غير موجود بنيم وخينا خلال من فإن المريدية التي أعتقد أنني مررت بأغلب كتبها التي تدرس للدارسين أيام النشأة العلمية الأولى لا أظن أن من الممكن مقارنتها بالتجانية في هذا المجال كان دفنا لولو داي فيرنديل li ma doon wax léegi su ma ñëwaatee ci charh nafs bi dafay xaw a yàgg waaye wax na ne ab tariqatul muridiyya bii nga xam ne moom Ahmad Lo mooy wax de bii nga xam ne gëm naa ne li ëpp ci ay téeréem jàng naa ko nga xam ne moom la ñuy jàngal ñuy door a dal mu ne Ahmad Lo ne na jàpp ma ne warees na koo mën a tëkkaleeg di ko dendaleeg ab tariqatu tijaniya ci wàll gii loolu laa ne kenn laaju ko ne ko lu tax tëkkale woo ak tariqatul muridiyya wa tijaniya ci sa téere bi loolu kenn laaju ko liñ ko doon laaj mooy yow ci alfikru suufi ngay wax te alfikru suufi mooy at-turaasul mudawwan abra al usuri al mutaaqiba léegi nag loolu bu fekk moo xam ñépp a koy jëfandikoo wala ñenn kott a koy jëfandikoo wala sax loola bind nañ ko waaye kenn jëfandikoo wu ko ala kulli xaalin loola mooy alfikru suufi waaw kon naka la mën a jànge téere yu li ëpp ci téere tariqa murid naka la ko mën a jànge ba noppi walbatiku du ko tudd ci li muy bind lan moo tax loolu du ko tudd ci li muy bind suñ koy waxee lu tax tuddoo ko mu ne parce que kenn du ko tëkkaleeg ab tariqa tijaani kon kan moo ko wax mu tëkkale ka moom na ko tudd ñu seet ba xam loola lan la waaw loolu na ko tudd wala bu ko tuddul rek bu boobaa baaraamu tuuma yi day jëm ci moom de waaw ne ko moom ragal kuuru Baay Faal rek moo tax tuddoo ko léegi ma ñëw ci li nga laaj ci Cheikh Omar Foutiyou Tall radiallahu anhu sunu tukulóor bu am solo boobu di al mujahidul kabirul akbar li nga laaj ci moom ndeysaan sunu oustaz Ibrahima Diagne moo daan taalif Cheikh Omar Foutiyou Tall di taalif juddu ga ak tabaarakallah na yaayam baaxe woon di wax ne déglul ma wax lu daw yaram njalbeen ga daw na lool yaram moo ne mu jëm gaa am xorom jox ma sa nopp ak sa xel amoon na góor gu yiwe lool yàlla dogal mu néewle lool kenn la am doyloo ko lool ñu may ko kooku yëgul tinul togg ko rek daan ne dajar daan ne ubbil faf sa jabar ubbil balaa fajar daan ne wëriñ daat koy abar waaje amul lu benn néeg ñaari jabar ci benn néeg aawo ba naan du dugg féeg ñaareel ba naan du dugg féeg du aawo ba da koo abal aawo ba dégg loola fëx daw ubbi waañ wa di aji gex ngàññam matam ma neex mu di ko ree yëgul tinul keroog la xiin ba ñëlangaan ngelaw la daldi njaye xaan mu daldi taw ba wala ngaan
waañ wane xem bu yërëmal aw mat wu tar daan ne jaleñ ca aawo ba mu naan xalañ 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 ca waañ wu tooy wa yërëmal miir miir ja doom juddu di góor te doom ja mooy gaynde njaloor njool fuuta góor ji man ji góor Cheikh Omar laa lay xamal te liir ba mooy Cheikh Omar kee jara way di way ba mar moo jara way ba fajar loolu rek laa la ci mosal allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim su ko defee moom tudd na Cheikh Omar Fouti yu ci ay barab yu bari bokk na ca ci ñaareelu xaaj bi am na fu Cheikh Omar Fouti yu di nettalee bi mu nekkee Madina ne dafa am góor goo xam ne dafa bari lum daan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma wax ko bu gisee yonent bi mu laajal ma ko samay mbir nee na ñu toog ab diir bu yàgg góor gi gis yonent bi laaj ko mbiru Cheikh Omar Fouti yu góor gi nag wax Cheikh Omar Fouti yu ne ko yonent bi mi ngi lay xamal ni am na noon boo bàyyi ci sa réew ku la noonu nooneel gu tar noon booba faatu na waaye fi mu toll nii mi ngi ci jafe-jafe baye boo nga baal ko Cheikh Omar Fouti yu nee na ma baal ko xissa boobu bi ko Cheikh Omar Fouti yu nettalee ci rimaax waa ji jël xissa bi ne loolu xissa boobu daanaka mi ngi jaar fi xissa yi neen yi jaar rek maanaam comme nit ko wax ba pare nga ne ko waxoo dëgg loolu rek nga xam ne du ma ñemee sax wax li mu bëgg a wax du ma ko ñemee wax ndax orma bi ma am ci Cheikh Omar Fouti Tall radiallahu anhu mu wax ne bu fekkee ne yonent bi xamal naka loolu lan moo tee yonent bi xamaloon ko fu muy mujj Ahmad lay wax de mu ne lu tee yonent bi xamaloon Cheikh Omar Fouti fu muy mujj te mu arrixuuna yépp xam nañ mujjug Cheikh Omar moom mooy wax de te ñëpp xam nañ fu mu mujj fan la mujj fu mujj est-ce que dafa am mujj gu ñaaw mais lan mooy problème mu Ahmad loo man xaw ma ko est-ce que Cheikh Omar Fouti dafa am mujj gu ñaaw est-ce que Omar ibnul Xattaab nekkul ca jàkk ja di julli ñu bett ka jam ko paaka loolu gàcce la ndax loolu day gàcce Ousmane ibnu Affan est-ce que fekkuñu ko këram rendi ko ndax loolu gàcce la Ali ibn Abi Talib ñu fekk fa muy jiitee julli ñu gor ko jaasi ba ci la jaare est-ce que loolu gàcce la mais Cheikh Omar Fouti Tall bu fekkee def na ñeent fukki xare mu defal ko l'islam diggante Fuuta ba Mali mu def ko ci l'islam di gañe ba bis ñu gaw ko ba ñu ko gawee mu réer leen même bu ñu ko jàppoon rendi ko wala ñu jàpp ko daggat ko ban problème la ci Cheikh Omar Fouti am moom li mu war a def la def rek ñaata tëdd Badar ci sahaaba yi du fukk ak ñeent ñaata ñoo tëdd Uhud di ay sahaaba ñaata ci deretu jullit ñi ñoo tuuru ngir l'islam mën a yegg ci ñun mais kon ban problème moo posé foofu benn problème amul Cheikh Omar Fouti Tall fu mu mujj li loolu fu mu mujj ñaar doo ngay mën a am mooy ñoom gisuñu jëmmam benn yàllaa xam fu mu ko dugal yàllaa xam nu mu ko musale ci ñoom ba jotuñu ci jëmmam ja parce que ñoom wax nañ ne bu ñu ko gisoon danañu def ci moom lu raw la ñu defoon Isa ibnu Maryam comme li ñu jàpp ñoom ne Isa ibnu Maryam dañ ko daajoon ca Falid ba mais buñ ko gisoon danañ ko def lu raw lool waaye yàlla dogal ne gisuñu ko mais même bu ñu ko gisoon buñ ko defee noonu lan lay wàññi Cheikh Omar Fouti gan mujj gu ñaawa ci nekk benn problème nekku ci loolu benn sax kon defe naa dafa mel ni waa ji yéene bu bon daal moo ko jàpp waaw mais daal Cheikh Omar Fouti amul benn problème beneen bi mooy bi Cheikh Omar Fouti di leeral xaatimul awliya naka la demee ndax waa ji moom daf koo bëggoon a firé xaatimul awliya mooy gannaaw liñ ci jublu mooy gannaaw Cheikh Tidiane yi beneen wali yu dootul dikk Cheikh Omar Fouti nag jubluwuñ ci loolu jubluwuñ ci ne beneen wali yu dootul ñëw gannaaw Cheikh Tidiane yi kon duñ la jox ci charte tariqa bi ne la wali yu woo man di gis wormaal ko loolu bokk na ci charte yi wéral sag nekk ci tariqa bi wala boo mënula sàmmonteeg charte boobu da ngay génn tariqa bi tilqaiya kon kay kooku xam na ne ay awliyaaw dana ñëwaat ci gannaawam léegi kon noonu mu ko firee bi Cheikh Omar Fouti yu ñëwee indi ci ab leeral xam nga waa ji lu mu ci teg ngóor si lu mu ci teg ci doyadal
doy dal waxi Cheikh Omar Fouti dafa wax ne wa hadihi tarmimat wa talfiqat laysa amran jadidan inda haula lakinnaha aadatun muttabaatun wa sunnatun maadiyatun bal sabata annahum yaxzifuna min masadirihim alxaqaiqa almarra allati taariduhum lil intiqad ah ba ñëw ba ci daal di joxe misaal ci al ifadatu ahmadiya mu ne loolu Cheikh Omar Fouti wax ay njaxas la ak i tappale maa ngi jéggulu bu baax a baax waaye da fokk ma nettali li waa ji wax waaye xam naa ne Cheikh Omar Fouti xamul sax luy tappale mais waa ji mooy wax loolu ne ay tappale la ay njaxas la mu ne te loolu waa ab tariqatu tijaniya nee na ñoom loolu mooy seen mbir tappale rek ak jaxase nee na loolu mooy seen mbir seen aada la mu ne ñoom seen téere yi sax dañ koy toppaat lépp loo xam ne bu ñu leen di naqd day metti ci ñoom ñu di ko xasaf daal di indi al ifadatul ahmadiya ne gis nga te loolu mi ngi koy toxale ci Maigret de sëriñam boobu ne al ifadatul ahmadiya dañ ko Mouhamadul Hafiz al Misri mi ko tabu daf cee xasf ay xaqaiq yu bari yoo xam ne arrangé wu leen bu ñu leen di naqd mu xasf ko mu nee na Mouhamadul Hafiz xasf ko foofu il faut ñu taxaw fi pour nga xam ne waa ji tànk yi day boy waq yi mooy boy waaw pour nga xam ne waa ji waq yi mooy boy al ifadatul ahmadiya ki ko bind mooy al Tayyib as Sufyaani moo ko bind gannaawam Muhammadul Hafiz at Tijaani jël ko tabu ko waaw léegi moom waa ji wala Maigret ku mën a doon ci ñoom ñaar ñoom nan lañ mën a xoole téere bi rek daane téere bi jumla sàngam mi ngi fi woon dañ koo dindi jumla sàngam mi ngi fi woon dañ koo dindi jumla sàngam mi ngi fi woon wala faqra sàngam mi ngi ci woon dañ koo dindi ñoom nan lañ ko mën a xamee ñoom nan lañ ko mën a xamee oustaz Pape Ndiaye yow tey fekkante woog jamondoonte woog ak maam Khalifa Niass bind benn téere yow nga ba xëy génn àdduna yow nga jël téere boobu pour móol ko ba noppi oustaz Alfahim bëgg a xool móol bi ne léegi yow fii da nga fee jëli lii da nga fee bàyyi lii da nga te yow amoo maxtuut bi loolu lu ko waay mën a xamee nan la waay mën a xamee loolu ñoom nan lañ mën a xamee ne al ifadatul ahmadiya Muhammadul Hafiz dafa am yum ci hadaf loolu nu mën a nekk fekk loolu moom la arab yi di wax ne ramat ni bidaiha wan sallat ñoom loolu mooy seen jikko ndax minhaju sunnati nabawiya bu ibnu taymiya mi ngi nekk juróom-ñeenti xaaj ñoom dañ ko ixtisaar ba mu nekk benn xaaj page yi matoon na 5,000 page ak nangam ñu di ko wàññi ba page yi toll ci 200 page ak ñeent fukk ak ñeent léegi loolu kay ñoom ñoo koy def zadul maad kan moo ko ixtisaar madariju salikin kan moo ko ixtisaar fatawa Muhammad ibn Abdul Wahab kan moo ko ixtisaar léegi nag loolu seen jikko la mais ñoom léegi nag waa ji li arab yi naan jiiñ na ma jàngoroom léegi jàngoro jooju jiiñ nañu ko nee na aaday tiijaan yi ñooy seen téere yi lu ci nekk te nga xam ne buñ leen di naq de mënuñu koo défendre nee na dañ koy xasaf ca téere yi léegi na tudd benn xaqiqa bu nekkoon ci al ifadatul ahmadiya te Muhammadul Hafiz xasafu ko loolu de laa waxoon Omar Diallo mu daw looloo taxoon nag groupe Omar Diallo ba tëj groupe bañ ubbi woon boole ñu ko maag Omar Diallo lii moo tëj lii laa ne ko nag moom débat bi du mën a wéy lu nag ma ci indil benn jumla wala nga nangu ne nguur si day boy wala nga nangu ne day boy rek ne daay koy tàkk ca la ne mujj nag ne damaa nekk ci ay séminaire temps yi aw ma jot dugg na fii génn na fii pàcc na piij na yu kenn xamul waaw yal na yàlla def tawfiq macha allah Sidi Khalifa wax nga lépp ci Cheikh Omar Fouti daw na yaram macha allah daw na yaram Cheikh Omar Fouti ridwanullahi alayhi ne yàlla fay ko liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko lislaam bon borom ki yoroon takkoon fasam di xeex nooni lislaam yi yore ay fetalam am na ku jër ab fetalam tuddee ko lislaam di ko fetalal gannaaw bu mu tasaare lislaam jóge Sénégal ba Bandiagara mu des fa bon moo tax Cheikh Ahmad Tidiane Gaye ne tudd na ko lu mat téeméer yoon ak ñaar fukk ak benn waaye waxut benn yoon ci moom lu rafet doy na waar
ku mel ne Cheikh al Islam it Alaaji Ibrahima Niass tudd na ko moom tamit boo demee ci téere Sid Lamine boobu mu ngi wax ne am na benn bunt mu tudde kaasiful ilbas li firiyatil xululi wal waxdatil wujud nee na Cheikhuna docteur ci téereem boobu ñuy wax taqdis da ko tuumaal li nga xam ne mooy ne nit ki yàlla dafay dugg ci moom wala nit ki dafay mujj nekk yàlla ana lan la toxal ci waxu Baay Ñas loo xam ne kenn mënu koo taawil munta jamtalu la leen lu hulul ak wahdatul wujud lan la docteur Ahmed Lo toxal ci waxu Baay Ñas exactement. laaj bu am solo ngi nii boo xam ni ba tey li ma waxoon ci la lay paase da ciy xaw a feeñ lii mën na nekk istisna ci yi nga xam ne Ahmed Lo ak réer la ciy demee wala taytaylu léeg-léeg am na côté boo koy xool da ngay wax ak réer la ciy demee am na ci côté boo xam da nga naan ak taytaylu la ciy demee xam nga Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ku amul alluwa jàpp naa ne pour nga comprendre li muy wax dana jafe même ku am alluwa sax te amoo benn zawq bi jàpp naa ne mënoo xam li muy wax Ahmed Lo dafa tuxale ci moom benn nas moom au lieu sax mu dem ci Baay Ñas direct waaye dafa dem ca la nga xam ne maanaam asirrul akbar bi nga xam ne sëriñu waa ji sëriñu Ahmed Lo bi méngiree daf ko doon taxqiq foofa la jëlee mu wax ne xam nga Baay Ñas dafa wax ne inna alxaqa jalla wa ala ma xajabahu an almuridi wujudu mawjudin maahu taala an dalika uluwan kabira bal ma xajabahu illa tawahumu wujudi mawjudin maahu fa in arada allahu istifaa abdihi rafaa anhu dalika alwahm fala yara shay'an yaxjubuhu an alxaq bal la yara shay'an wa dalika fanaun fi mahwin fa xiina idin yatihi sarixu alxaqi fala yara wujudan illa allah wala yara nafsahu wala yara siwahu wala yara fanaahu bal la yara illa huwa allahu ahad wa yara an la kawna wala athar wala ficla wala isma aw wala rasma wa fi hada almaqam yaqul ana allah la ilaha illa ana wahdi fii il faut ñu taxaw fi déglu bu baax a baax a baax a baax laata ñuy dellu siwaat ci nafsu Cheikh Ibrahim Niass boobu Ahmed Lo bi muy leeral alxulul wal ittihaad dem na ba ci biir mu gis ne Ibnu Taymiya sëriñam ci boppam dafa défendre Baay Ñas nii donte la moo ko jiitu parce que mais mën ngaa wax joo xam ne day défendre kii bëgg a ñëw dafa défendre lii Baay Ñas wax dafa défendre ku mel ne Xallaaj dafa défendre Ibnu Arabi mi ñuy daw léegi nag waxi Ibnu Taymiya jooju au lieu loo toxal ko indi ko ci téere bi mais toxalu ko du ko indi waaye man danaa ko indi léegi ni mu waxee rek dafa wax ne wa min almaalum anna cheikh al islam mimman dahaba ila al i'tidar li baadi ulaika shuyukh mu ne bokk na ci liñ xam mooy cheikhul islam Ibnu Taymiya wutal na ngant ñennat ci sëriñ soos yi mu ne nag laa li kullihim waaye wutalul ñëpp ngant li xusni zannihi bihim mu ne li tax mu wutal leen ngant dafa rafet njort ci ñoom moo tax wa bi annahum ma qaalu tilka al kalimat ak ne ñoom kàddu yoo yi ñu wax di nuroog shirk te du moom waxuñu ko illa an xaybatin lul dañoo nekk ci xayba dañoo nekk ci ak faddu wa sakrin akuk mandi ba nga xam ne xamatuñ la ñuy wax mu ne kon ñooñu dañ leen di jàppal ngant loolu Ibnu Taymiya moo ko wax loolu la Ahmed Lo wax nee na Ibnu Taymiya sàkkal na leen ngant léegi ñu delluwaat ci li Baay Ñas wax Baay Ñas dafa wax ne yàlla su namee tànn jaam bi rafaa anhu dalika al wahm
fala yara shay'an yaxjubuhu an il xaq nee na wahmu bi mu doon jàppee ne am na keneen ku fi nekk ku dul yàlla nee na wahmu boobu la yàlla di yëkkati la koy dindil nee na su ko defee bu boobaa du gisati lu dul yàlla mu ne loolu nag moo tudd fanaun fi mahwin bàyyi ñes na loolu moo tudd fanaun fi mahwin fana goo xam ne dafa nekk ci ñu essentiel la mbooleem lu dul yàlla yow dootoo leen gis loolu xaal la nee na bu boobaa du gis wujud du gis dara lu dul yàlla du gis boppam du gis it keneen fanaaw bi mu nekkee sax du ko gis du gis lu dul huwa allahu ahad waaye du ki ñu defal mahwul axyaar nga xam ne léegi moom gisatul lenn lu dul yàlla loolu tegtalawul ne yi nga gisul nekkuñu fi xam nañ ne garab gi mi ngi fi loolu ba tey bokkul ak ñu ne garab gi yàlla la amul fenn fu bàyyi ña su waxee ne garab gi nii ñu toog ci kër gi garab gi yàlla waxewu ko noonu waxul loolu parce que garab gi bokkul ci yi ngay gis yow ci sa bopp doo gis sa bopp fanaaw bi nga nekk gisoo ko wujud bi ci boppam gisoo ko kon lu fi des li nga xam ne moom dara du ko far rek te muy yàlla te loolu génnul huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu huwa al awalu moo jiitu wal axiru moo mujj wal zahiru moo feeñ wal batinu moo nëbb génnul foofu loolu moo tax ma wax ne Cheikh Ibrahima Niass ni muy waxe laaj na ñaar laaj na jàng bu baax dégg arab bu baax pour xam li muy wax waaye loolu doonga doyul laaj na itam am zawq bu doy pour mën a comprendre li muy wax ndax loolu muy wax noonu taalibeem ci boppam sax mën na cee réer ab noonam itam mën na cee réer moo tax dafa laaj jàng bu baax laaj itam am zawq bu baax a baax ci comprendre li muy wax léegi loolu Baye Niass wax loolu la Ahmad Lo loolu moo tax Ahmad Lo boole Cheikh Ibrahima Niass ci ñi nga xam ne dañoo gëm alxulul wal ittihaad te mu ne képp koo xam ne gëm nga alxulul wal ittihaad génn nga ci lislaam ndéem duggoon nga ci lislaam loolu la Ahmad Lo wax mu ne loolu ku ko gëm génn nga ci lislaam ndéem duggoon nga ci lislaam te léegi nee na Baye Niass ci boppam daa gëm alxulul wal ittihaad waa léegi kon nu ñu def Ibnu Taymiya léegi xam nga foofu la problème bi nekk léegi Ibnu Taymiya mi nga xam ne mooy layil kooku ndax Maulana Cheikh Ibrahima Niass dafa wax ne wa yara an la kawna day gis ne kawnu nekku fi benn asar nekku fi benn fi'lu nekku fi benn rasmu nekku fi ba mujj moom ci boppam day wax ana allahu man maay yàlla fekk moom ci boppam gisul boppam waaye day waxe ci lisaanul xadarate ne ana allah mais loolu la Ibnu Taymiya saxal fi léegi bu doon fi Ahmad Lo dugal Cheikh Ibrahima Niass foofu la dugal Ibnu Taymiya dañuy wax lu mu réer maanu na lu mu nekk ci réer maanu na ndax Ibnu Taymiya dafa wax ne wa fi hada al fana qad yaqulu ana al xaq Ibnu Taymiya nee na ci fana o googu nee na jaam bi dana dem bay wax ne ana al xaq man mii may yàlla nee na jaam bi dana ko wax Ibnu Taymiya nee na aw subhaani dana wax ne subhaani waa ji jaam bi dana dem bay wax loolu ci fana o bi wala Ibnu Taymiya nee na aw maa fil jubbati illa allah nee na jaam bi dana dem bay wax ne sama manto bi kenn nekkul ci biir ku dul yàlla waaw nee na kañ ida faniya bi mashhudihi an shuhudihi wa bi mawjudihi an wujudihi wa bi mazkurihi an dikrihi wa bi maarufihi an irfanihi lii la Ibnu Taymiya wax léegi lii la Ibnu Taymiya wax léegi Ibnu Taymiya mii nga xam ne mooy défendre loolu moom léegi dañ koy boole ci ñu gëm alxulul wal ittihaad kon xanaa kon mais léegi nan lañ ko ciy génnee ne moom mi nga xam ne nee na jaam mën naa egg ci fanaaw fu mu dul giseeti lenn du gis boppam dul gis lenn lu dul yàlla ba loola di ko ba tax muy wax ana allah mu ne loolu Ibnu Taymiya ne loolu fanaaw dana yegg foofu Ibnu Taymiya wax ko ba pare gëmul alxulul wal ittihaad léegi lan moo tax bu ko Baye Niass waxee léegi Baye Niass moom gëm na alxulul wal ittihaad léegi Baye Niass moom day bokk ci ñi nga xam ne génn nañ ci l'islam bi wala bu fekkee duggoon nañ ci biir l'islam Cheikh Tidiane noonu Bastami noonu mais Ibnu Taymiya moom déedéet léegi kon loolu nu muy tudd loolu du ak maandu waaw loolu du ak maandu kon loolu gis ngeen li ma ci wax ne loolu la Ibnu Taymiya wax ñaari page yi ma dugal mi ngi jóge ci téere boobu nga may laaj mooy bahlawaniyatu taqdis al ashxaas fil fikri suufi foofu la jógee
boo ñëwee fii ibnu taymiya mi ngi wax fii ne fa bii yasma bi muy firi hadis boobu wa bii yubsir wa bii yabtish wa bii yamshi ma nga cay wax ni ma nga cay wax ne wa ammatu ma tajiduhu fi kutubi asihai suufiya misla cheikh lislam wa man qablahu min alfana huwa hada maa annahu qad yaglitu baaduhum في بعض أحكامه كما تكلمت عليه في غير هذا الموضع وفي الجملة فهذا فناء صحيح لي وحي ابن تيمية فهذا فناء صحيح من فناء غوغو ñuy dem ci فناء bay wax ana Allah di wax subhani di wax ma fil jubbati illa Allah nee na loolu fanaa'un sahih la léegi leen dong la ñuy sàkku mooy kon comme lii la ibnu Taymiya wax mu dëppoog lii Cheikh Ibrahima Niass wax dëppoog lee Abu Yazid al-Bastami wax ñun li ñuy bañ mooy ñu jàpp Abu Yazid al-Bastami dugal ci xulul ak littihaad daal di génnee ci l'islam jàpp Cheikh Ibrahima Niass dugal ci xulul ak l'islam xulul ak littihaad génnee ci l'islam Ibnu Taymiya moom ñu libéré ko mu nekk ci jàmm loolu moo mënta nekk te loolu moo dul ak maandu waaw loolu moo dul ak maandu léegi beneen bi nga xam ne jàppe na ko Cheikh Ibrahima Niass mooy Cheikh Ibrahima Niass dafa am ñaan gu mu def wax ne allahumma inni as'aluka bismi al-a'zami alladi tajallayta bihi ala alhaqiqati almuhammadiyati fasadat wa ala haqiqati alkatmi fa saddaqat wa ala haqiqati alxalifati fa abadat loolu lan moo ci nekk loolu moom dara da ci nekkul lu dul ne da koo liire nu baaxul rek mais bu fekkee ni mu ko jàngee baax na dara nekku ci mooy yàlla maa ngi lay ñaan ci sa turu màgg wi nga xam ne ci nga defee tajalli ci alxaqiqatul muhammadiya mu daal di nekk sang nga def ko tajalli ci alxaqiqatul katmiya mu daal di dëggu nga def ci tajalli ci alxilaafa mu daal di lay topp loolu benn problème nekku ci waaw loolu moom benn muskila nekku ci kon ci tënk ñaar yooyu laa ciy tudd xaraa ak beneen boo xam ne ma nga cay wax ne am na moom Ahmad Lo ci téeréem bi mi ngi wax ne am na kenn koo xam ne dafa bokk ci njabootu Cheikh Ibrahima Niass fële ca Nigeria nee na ca zaawiyam ba dafa def wenn rëdd woo xam ne day wax ku ko jéggi nga siraat léegi nit ñi di ñëw di ko jox alal di ko jox xaalis di jéggi rëdd ku ko jéggi rek mun a sa yow léegi yow jéggi nga siraat ak ay wax yu mel léegi loolu fan la ko jële mi ngi ko jële ci Maigret dafa am dafa am lu ko jàpp mooy li Cheikh Ibrahima Niass waabale ci Nigeria lu mat 10 millions ci ay bakkan yëpp mu waabale leen dugal leen ci ab tariqatu tijaniya loolu dafa metti Maigret loolu sax tax na mu taalif téere boobu Cheikh Ibrahima Niass xayaatuhu wa araauhu mu taalif ko di ci yàq Cheikh Ibrahima Niass loo xam ne ba ca dal sax am problème waaw loolu mooy li ci nekk waaye li doon jaadu mooy lii moom bu koy tuxal comme moom alfikrul mudawwan la wax dafa war a dem ci fakka Cheikh Ibrahima Niass bind mu dellu fa waaye dem ci mbindu loo xam ne Maigret moo ko wax ne neen am na rëdd woo xam ne siraat la ko jéggi nga siraat da ngay fay nag door a jéggi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ala kulli xaalin ñaari safha yii ma dugal nii nañ ko liir bu ñu ko liiree waxi Ibnu Taymiya moo ci nekk di défendre awliya yi nga xam ne dañuy yegg ci fanaaw ci zaatullahi ba wax ana allah wala ñu yegg ci fanaaw ci àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax xuttu bahran waqafa al anbiyaau bi saahilihi ñooñu la Ibnu Taymiya di défendre Ahmad Lo saamu indi nusuus yi mu leen di défendre muy wax ne Ibnu Taymiya am na ñu ci défendre sax waaye défendrewul ñëpp lii kan la défendrewul ñoom ñëpp xalaat ñi muy wax ñoom ñëpp défendre na leen te mooy fanaaw boobu fanaaun saxiix la dañoo am fanaaw fi zaatillahi taala dañoo am fanaaw fi hadratillahi subhanahu wa taala dañoo am fanaaw fi hadrati nabi sallallahu alayhi wa sallam waaw defe naa mën nañ cee indiwaat yeneen i leeral yu gën a woyof tuuti pour mu yomb a comprendre ndax xam naa ne sax tontu bi xaw naa gudd waaye mënees na cee indi ay leeral yoo xam ne dana tax mu gën a woyof mas naa koo laaj bis Cheikh Tidiane Gaye al fanaaw
jamono yooyu nag ma koy laaj booba El Hadj Diouf moo xewoon booba El Hadj Diouf moo noonu football rek xewoon mu ne daal ni ma la ko mën a misaale daal pour mu yomba xam mooy boo doon seetaan El Hadj Diouf muy football nga di ko topp muy def li muy def nga di ko topp muy def li muy def yow da nga dem ba bu jubee camp yi bu dóorul it yow da ngay dóor mel na ay ayarobal yow da ngay dóor mu ne noonu nag la ab waliyu di amee fanaaw ci xaqu ab yonant ci xaqu yonant bi wala mu fanaaw ci boroomam subhanahu wa taala dem bay wax ne xuttu baxran waqafa al anbiyaau bi saahilihi fekk waxul boppam ndax booba yëgatul boppam yonent bi mu doon suivre moom lay waxee ci làmmiñam wax ne xuttu baxran waqafa al anbiyaau bi saahilihi fekk waxul boppam moo tax bu xaal bi jeexee ba mu dellu si waat day xam ne moom wax na la ëpp benn mu leeral ko wala mu ne bu leen ko bind léegi loolu moom noonu la demee léegi nag day am ñuy laaj lan moo tax saxaaba yi daawuñu yegg foofu ci fanaaw ñu ne déedéet saxaaba yi ñoom ñoo gën a mat ñu dul ñoom dafa am ñu mat ba nga xam ne danañu yegg fa ñu jëm te loolu du leen ci fekk ak ñoo xam ne yegguñu foofu ak ñoo xam ne seenu matadi moo tax mënuñoo sax comprendre lii loolu moom noonu dong la mel waaw yonent bi dafa nettali ci hadis déglul bu baax sallallahu alayhi wa sallam ci li ñuy wax wahdatu shuhud dafa nettali ne yàlla dafay kontaan ci tuubug jaam bi daf ciy bég mbégte moo xam ne dafa mel ne benn waay bu doon tukki war waayam dem ba ca digg àll ba war waay ba rëcc ko te ndox ma muy naan ma nga ca dund ba muy dundee ma nga ca mu dem ba xam ne mënatu la indi war waay bi te mënatu la dellu fa mu jóge woon mënatu la yegg fa mu jëm mu tëdd ca tàddu garab ga naa xaar dee fa mu tëdd di xaare dee yonent bay wax de hadis la nee na gëléemam nga jekk-jekk na jameet ñëw indaale ndox maak yëpp nee na mu téye ci nos gi ba mu wóor ko ne gëléem gaa ngi nii mu kontaan ba xamatul li muy wax mu wax ne allahumma anta abdi wa ana rabbuka mu ne yàlla yaay sab jaam maay sab yonant xoolal loolu te fa mu toll woon rek la mais après day xam ne léegi moom wax na lu ëpp waaw yonent bi ne yàlla day bëgg ci jaam bu tuub mbégte lu mel noonu waaw kon loolu laay defe naa laaj bi indi naa ci ay leeral yoo xam ne bu ñu ko teeyloo danañu doy sëkk incha allah. jërëjëf Sidi Khalifa macha allah lépp leer na li nga bind toxal ko li Baye wax Sidi Talmisaani wax ko kii di Bastamis kon wax ko kii di Ibnu Taymiya wax ko mu défendre Ibnu Taymiya bàyyi ñee na bugg leen a dugal feneen safaan loolu moo dut misaan boo xam ne misaanul xaq la waaye nag kuy bind ngir école sàngam ak lu neex waaye ay ñooñ bu boobaa noonu rek ngay waxee waaw dama xamut nag bu paree alal dañ la cay jox pouvoir bañ la cay jox ndax dina neex jigéen ji nga xam ne dafa gàddu séram di jaay boppam ba am ci étage am ci oto ma ne ndax bu dëkkee ca étage ba wala moo dugg ca oto ba ndax dana yëg neexaay ba dëgg-dëgg loolu rek man laa ko mën a firee Sidi Khalifa bon taxdis ñu bàyyi ko ba beneen yoon xam naa ay mbiram du jeex ñu dem ba Tiwaawoon am na sax lu ñu fàtte ci départ bi mooy jaale la kii di Pape Malick Sy mi nga xam ne moo doon porte-parole kër ga te génn àdduna ndonte ñu yónnee woon naa la message jaale ko waaye nag bu ñu commencé war nañ koo jaale di ko jaale di ñaan yàlla yal na ko yàlla xare aljanna yal na ko malaaka yi yërmaane teeru yal na ko yàlla yóbbu ci barsàqu saalihiina yi ak shuhadaa yi bon suñu laaj foofu mooy de mustarsidiina mustarsidaat xam nañ ne da nga ci yëngatu muy gis muy daayira boo xam ne dafa ittewoo lool di jàngal ñi nga xam ne ñooy dugg ci daayira boobu fexe ba ñu am culture générale au moins ci diine am culture boo sax base bu dëgër ci l'islam ban kàddu nga ñu mën a wax ci point boobu ci daayiratu mustarsidiina wala mustarsidaat. waaw Serigne Pape laaj bu am solo waaye bala ma ciy ñëw ma di la jaale ma it di jaale waa groupe bi yëpp sunu Serigne Pape Malick Sy
yal na yàlla dolli ko ay leer, yàlla yokk ko njëgal, yàlla yokk ko yërmande, yàlla yokk leeru bàmmeelam ak ñamu fekk ñépp. yal na ko yàlla defal ko mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ñu ànd dem Tiwaawan. waaw loolu moom day am solo, ndax la ibnu baaba waxoon rek, xalilay uuja wanzila bi tiwaawunin tiwaawunu fiha alyumnu lilmutayamini fama taara fiha tairun mutashaimun walakinaha zatu tuyuri almayamini. loolu nag Sëriñ Moustapha moo ko man. jazallahu sufnan ballagatna li ardiha atamma jazain min jazai safaini walam yaku qablun fi tiwaawuna manzili wala hiya min ardi wala min mawatini walakinaha nag saarat madinata malikin wa ma malikun illa karimul madaini. wa tabarakallah, daairatul mustarshidin wal mustarshidat benn cadre la boo xam ne yar ak jàngale moo ko tax a jóg. bi ko Sëriñ Moustapha Sy defee dafa wax ne ñaar laa ci mënta baale, ñàkk a jàng ak ñàkk yar. ñaar yooyu moom mënuma koo baale. waaw loolu la muy benn cadre boo xam ne boroom alloo ji day ñëw yokk fi alloom wala mu yokk alloo yi ñi fi fekk. noonu lay demee comme ni muy amee ci jaamiatu Ramadan. baax na. waaw dafa mel ne man mi ilmul faraid ci daaira bi laa ko jànge. waaw jànge wu ma ko feneen. keneen itam am na loo xam ne fi la ko jànge. noonu rek la demee, maanaam école la bu ñu yaatal rek. waaw école la bu ñu yaatal rek, ñu bari di ci ñëw di fi jàng, di fi yokk seen alluwa, di ci def seen tarbiya. loolu rek la. yal na yàlla def tawfiq. li may yokk ci laaj bi rek, maa ngi jégalu Sëriñ Pam Ndiaye, mooy zawaaya yi dafa am liggéey yuñ daan def. ndax zawaaya yi dañoo nekkoon ay jullikaay waaye nekk daara. jamono nag dafa dox ba nga xam ne zawaaya yi liggéey ba ñu doon def am na solo sax, waaye jamono ni muy dawe sukk ci zawaaya yi di jàng yombul. daayira bi nag dafa ñëw pour représenter mboolem zawaaya yi nekk daara, nga xam ne ku mënul dem ca zawiya ba jàng itam boo demee ca daayira ba da nga jàng. waaw loolu daal mooy tënk bi ci leeram ci gàttal. jërëjëf Sidi Khalifa, macha allah. léegi suñu beneen laaj bi am na solo, maanaam daayira bi bañ nekk rek di daje di way rek, wante it di jàngale, di xamle arkaanul islam, arkaanu salaati, sunanu salaati, xamle lii di liggéey mag ñi. daayira boobu da cee ràññee loolu macha allah comme ni ko leeralee. suñu beneen laaj bi ñu njëkk lañ teg heure bi mooy ne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, macha allah comme ni moo koy décrire, ummatun fi watan. yàlla da koy def mu mel ni benn umma, communauté la moomu boppam bu nekk ci mu réew, wala mu nekk wala bokk fi rajul, wala mu nekk xaara fi watan. yàlla def ko muy ab continent bu nekk ci biir ab dëkk. di ko amoon solo, di ko liggéeyam réyoon, taxawaayam réyoon. jëmm jooju doon góor ci mboolem nattuwaay yi nga xam ne des na ci natt góor yàlla ci wàllu xam-xamam, ci wàllu taxawaayam. bi mu demee lan la Sénégal ñàkk, lan la àdduna bi ñàkk? waaw Sëriñ Pape, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane moom ku yéeme la. waaw ku yéeme la. juddoom dafa yéeme. waaw juddoom ci boppam dafa yéeme. li ko jox turu Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiallahu anhu dafa yéeme. moo tax li nga wax ne qaaratun fi watan qaaratun fi watan wa ummatun fi rajul, mooy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. di nit ku yéeme, boroom afnaytu asbaab alxayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaili alirfani wa qad intaha kullun li xallin waxidin min an utaalibahu bi kulli amaani. kon na qutbi abal abbasi yabna muhammadin
ya akrama al afradi wal ayaani misli bi mislika namlatun qad xatabat nafsa bni daawudin bi gayri lisaani. président Senghor daf koo yóbbu prison Serigne Cheikh Tidiane Sy te jamono bu nekk président Senghor di jot ay yóbbante yu jóge ci Serigne Cheikh ay lettres yoo xam ne yu wax xatt la ba mujj président ñaan ko mu wax ko mu bàyyi li muy def wala su ko bàyyiwul dana ko rey menacé ko. Serigne Cheikh ne leen wax leen ko ne waxul dëgg ndax doomi Jogoy ak ñilaan mënul rey doomu astukan ak Babacar Si te li muy wax bu fekkee dëgg la na ci génne ñi nga xam ne ay doomi jàmboor lañ mooy homme de tenue yi mu yor épée ma yor épée ñu dajee fi barab te su ko nanguwul nañ wax madame Senghor ne ko borom këram du góor waaw lii mooy li am ba mu jotee ci yóbbante ba mu négocier wax ne léegi dafa bëgg ñu Cheikh Tidiane génn kaso bi mu bind ko ne ko da ngaa jàpp ne yaa ma fi dugal waaye dama fay am rendez-vous ak sama turandoo bu rendez-vous bi jeexee rek may génn fala waye fa ilayka yabna muhammadin naadaani chiyamun tuhaqiqu jawhar al insani turandoom sànni ka ascenseur mu delloo ko ne ko loolu su ma ci ñëwee yaa def effort ba ma ñëw te man maa war a def effort ba ma ñëw moo tax shawqi ilayhi nu mu koy waxeeti fa ilayka yabna muhammadin naadaani chiyamun tuhaqiqu jawhar al insani fa rakibtu naxwaka zahra kulli ajibatin min xikmatin wa malihati l awzaani waaw ma jaar ci àllu kéemtaan yi ñëw loolu moo ma gënal waaye nee na ba may dem sama naxwook sama mantiqak sama ba fees naa ba nga xam ne ma mantiqun illa wa duna taaquli ma ibratun illa wa duna bayaani booba fa tazawadat nafsi bi kulli badiatin wa badaa'i tabqa ala al azmani waaye nee na ak na ma doon toll yëpp ba ma demee ci sama kanamu turandoo dama tuuti ba tolloog mel ne xorandoom wa doon wax ak yonente yàlla Suleymaan mu mel ne moom mooy yonente yàlla Suleymaan misli bi mislika namlatun qad xatabat nafsa bni daawudin bi gayri lisaani di koo xam ne foo ko natt rek gis ne mat na ko waaw foo ko natt rek gis ne mat na ko defe naa ku liir majhulul umma nga xam ne ku neexi arab la woon ndeysaan waaw ku yéeme góor gu yéeme la ñàkk giñ ko ñàkk nag wax dëgg yàlla man damay wax ne Sénégal xaw nañoo ñàkk am chance tuuti am nañ chance ñàkk nañ chance ndax ku ne am na fi maanaam ku amul moroom ku ne am na fi waaye ku ñëw rek danañ réere sa àq ba nga xëy dem ñu lay door a xam loolu wala boog ñu lay door a reconnaître looloo tim dafa xaw a doy waar waaw moo tax bari na koo xam ne mësula teew ci jataay bu Serigne Cheikh di waxtaane waaye tey fi mu toll nii bu duggee ci YouTube bi Serigne Cheikh rek lay déglu waaw loolu moom xam naa ne jàngoro la joo xam ne xawma kañ lañ koy faj mu nekk ñàkk goo xam ne ñëpp a ñàkk waaw ñëpp a ñàkk umma bi yëpp ñoo ko yëg ndax li mu daan jëriñ taxawaayam ci diggante tariqa yi taxawaayam ci pénc mi taxawaayam ci diine ji taxawaayam ci mboolem majalaat yi rek fa tabarakallah di nit ku màgg waaw xam naa la ko Muhammad Ali waxoon rek Muhammad Ali waxoon rek ca ba ñuy sànnante seen way yooyee wuy man xanaa du Tijaan ibnul Xalifa man lekk naa aqiqatahu fi salisi zamani fekk Serigne Cheikh dafa teeloon a gimmi teeloon a dégg arab teeloon a bari xam-xam ba mu naan xanaa du Cheikh Tidiane bu Khalifa Babacar kooku kañ la fi jàng ba fi am xam-xam ba fi wuy man xanaa du Tijaan ibnul Khalifa man lekk naa aqiqatahu fi salisi zamani Serigne Cheikh ne ko wuy man xanaa du Muhammad Aal waarisi man lahu lmaratibu fi ilmin wa fi alanin ajdaaduhu qad xawaw fadlan wa makrumatan bi qafwi tanzili rabbi nnaasi wa sunani
ولا يهابون خوف الذم يا لهم مع كل ريح فذا دأب لمطعن خذ ما ترمى من ابن يا أبي لكم ذا الابن لك نجنتم قبل ذا الزمن gannaaw gana la naar ba wëlbati kayit ga rek tagg Sëriñ Cheikh in rumta nadban shaa'iran mutawaadi'an طلق الجبين سميد عن مفضالا عليك بالشيخ التجاني إنه جمع المسائل لا يرد سؤالا سيدي خليفة ما شاء الله شيخ أحمد تجاني عالم لهون مفكر لهون شاعر لهون فيلسوف لهون سياسي لهون رجل لهون بكل معنى الكلمة bon suñu avant dernière laaj mooy ne léeg-léeg ñu am dégg ay kàddu yoo xam ne dafay jóge ko ci kuy askanoo boppam ci këru diine yi di ko wax beneen këru diine boo xam ne këru tasawuf la di ko ñu ci wax du ñaaw léeg-léeg ñu dégg ab tijaan bu dëkk Médina masalan di wax kàddu ñaaw jëmee Tiwaawan wala ku dëkk Tiwaawan ne foofu lay référé di ko wax wala ab murit di ko wax ab tijaan wala ab tijaan di ko wax ab murit yooyu bu jénnee naka la lay def est-ce que du la choqué ak dëgg-dëgg daal jullit yi naka la ñu war a àndee waxuma la ahlu tasawuf Sëriñ Tuubaa loolu moom bokk na ci yi may gën a choqué loolu bokk na ci waaw bokk na ci moo tax léeg-léeg sax bu fekkee yaa ngi seetlu bari na yu mel noonu bu jógee kenn du ma dégg du ma ci wax ndax ñun dañoo war di wax ci li ñuy jëmale kanam ak li ñuy boole mais wax ci li ñuy tàqale moom jaaduwul dëgg la nag mën nañoo nangu kenn ku nekk sa mbaaxu kilifa nga taxaw wax ko loolu rafet na ñëpp def ko waaye bu fekkee balaa ngaa mën a wax sa mbaaxu kilifa rek yaa ngi koy jaare ci doyadal geneen kilifa te ñoo bokk benn terrain bi looloo tim xam nga gënul waaw ñoo bokk diine ji ñoo bokk l'islam bi bokk yonent bi Muhammad sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon li war mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci ne masalul muminina fi tawaadudihim wa tarahumihim ka masalil jasadil wahid ida ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bi sahri wal xumma waaw wax ne misaalu jullit ñi ci ni ñu war a bennoo dafa war a mel ne wenn yaram nga xam ne bu benn cër tawatee yeneen cër yëpp yëg ko waaw daal di tayel daal di tàngoor loolu moo jaadu waaye yaram su fekkee bu benn cër tawatee beneen cër ba di ree di xaqtaay kooku baaxul beneen bi lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al muminu lil mumin kal bunyaani yashuddu baaduhu baadan mu ne jullit ak morom ma dañoo war a suudewu ba mel ne tabax ñaari birig yi ni ñuy jàppante birig bu nekk jàpp ca morom ja mais su birig bii ni du ma dend ak bii ne man bii du ma laalante duñ taqaloo tabax bi du taxaw mukk kon nag foofu li ñuy wax moom genn kàddu la te defe naa ne ku ñu wax loolu ngay wax mooy yooyu nañ ko bàyyi bokk ci ak kuréel yëkkati ay kàddu jëm ci gotti àqu geneen kuréel ngir rek bokkoo fa loolu jaaduwul wala li tax ngay gotti àqu kuréel googa dafa am ku fa bokk ku wax lu dul noonu waaye bu boobaa li ngay wax ji yamale ka ci ki wax mais bul jàll daal di yegg ca kuréel ga dëgg-dëgg lu dul ne kuréel ga ñoo jóg nag comme wahabi yu ne ni ñuy def nga xam ñoom ñëpp ñoo àndoo jóg ngir salfaañe lépp lu tasawuf leemoon kooku moom day laaj ñu àndandoo nekk wenn say rëq seen ndigg rëpp seen gerte ba mu xam kooku moom day jaadu waaw. jëf Sidi Khalifa ñu ngi la nuyu di la siyaara di la balu àq di la xam di am kontante bu baax ci woy bi nga xam ne woy si nga ko woote bi macha allah am na solo lool li nga fi leeral am na solo lool nit ñi kontaan nañ dëgg-dëgg xam naa ne oustaz Xaali Gaye su fekkee ne mi ngi ci groupe bi bu paree moom itamit lu mu ci mën a sànni mu sànni ko ci waaye yow ñu laaj la sa kàddu gu mujj li nga xam ne da nga koy dénkaane ñëpp mais rawat na ñi say sopp yi nga xam ne fu ñu toll bugg la dégg te it di la déglu di la topp fu ñu toll.
alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di dolli ci li ñu santoon di rafetlu dalal gi ak dal gi di rafetlu teewlu bi ci majmua bi am na solo di jaajëfal admin yi ak membre yi nekk ci groupe bi yëpp di rafetlu liggéey bi fa tabarakallah xam naa ne man kàddu gi may mujj wax daanaka mooy gëma njëkkoon a wax rek mooy ñu gën a boolewaat effort yi gën a defaat effort bu baax gën koo dajale kenn ku ci nekk gën a mën a leeral leeral ak tasawuf défendre ko mais bu ñu koy leeral itam bu ñu am complexe leeral suñu tarixa yi waaw leeral ko ba mu leer boole koog di défendre waaw bu ñu waree dajji bu ñu waree leeral waaw loolu daal xam naa ne moom luñ ci def rek doyul waaw luñ ci def rek doyul ndax wahaabi yu ne yi ñoom seen force mi ngi woon ci jàkkaarloog gaa yi lii foo ko teg lan mooy sa dalil léegi comme gaa yi fexe nañ ba nangu ci ñoom ay na dalil donte la ay mësul am doole ca ñoom waaye comme ñoo ko daan wax rek foo ko teg ak luy say firnde gaa yi ñëw indi ay na dalil léegi wahaabi yu ne yi nangootuñ jàmmaarloo dañuy jàpp ay jàmmaarloo sax buñ nee ba mu jub si ñu daw gis ngeen diggante Serigne Fallou maa ngi koy nuyu bu baax Serigne kii Moustapha Syll ak waajale Mor Kébé nga Mor Kébé daa mujj rek summi ay dàllam fëx sama diggante ak Ahmad Lo gis ngeen ko waaw mawaa'idu urqubin la wa ma mawaa'iduha illa al abatilu kanat mawaa'idu urqubin laha mathalan wa ma mawaa'iduha illa al abatilu weeru dee mu ne bu weer wa ca topp ñëwee di ko def noonu ba sànq suba bi ca ngoon ni mër dem yoonam kon daw xel yi moom yàgg na fi léegi weneen yoon lañ jël ñoom mooy boo waxee ba nag ñu dagg wax ji xool luñ ko mën a boole pour jaxase la ak kilifa yi waaye loolu bu mu tere kenn ku ci nekk loo war a dajji rek nga dajji ko loo war a wax nga wax ko loo war a leeral nga leeral ko waaw moom kay in aadatil aqrabu rek udna laha amul yolamal waaw parce que wahaabi yu ne ay saay-saay lañ te saay-saay dana yolomal ngembam waaye du ko tekki waaw dana yolomal ngembam waaye du ko tekki waaw koo xam ne dem nga ba yegg ci ne ab suuf yi bu faatoo sax ñaanal ko aram na ab suuf yi bu faatoo sax ñaanal ko aram na xam nga ne kooku bu amoon doole tër ab suuf yi nekk deq rendi du dara ci moom waaw wahaabi yu ne baaxuñu waaw baaxuñu te itam ku ci am sa doom juy jàng bul ko yóbbu ci école wahaabi yu ne waaw loolu moom mooy am yàqal ma rek waaw wax dëgg yàlla am yàqal ma rek loolu baaxul kon su ko defee maa ngi guddal ci kàddu yu mujj yi waaye maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di rafetlu jataay bi am na solo allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ughliqa bila shak walxatimi lima sabaq bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa والهادي إلى صراط الله المستقيم بلا جدال وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته